jërëjëf am naa ba bind ko jaa sëñ Mountakha. jërëjëf am naa ndigal ci yow. jërëjëf gi di paas. waaye ñii di sama mbokk yi ñetti murid yi gën a nan leen fas yéeneen naan rek da xam ne mili wax tëjee sa gémmañ doo wax man maay wax nan leen fas yéeneen naan mili yaasin lañ nar a jàng mil noppil ñetti murid yi gën a dëgër bopp laa dajale si àdduna kurus gaa ngi nii xaw ma nu ngeen koy séddoowee 1000 sëñ Babacar bismillah yëgsil sëñ Babacar Fall moo leen di waxtaan si Seydi Hadj Malick ba gàmmu gi di jeex sëñ Babacar rek dajale naa murid yi gën a dëgër bopp wallahi azim saay mën nga wér salaatu ala nabi mën nga koo jàng jàngal na ngeen fexe nag allahumma salli ala sayyidina muhammadin al-fatih lima Yaasin salaatu fatixi Yaasin ila siratikal mustaqim sëñ Fallou Yaasin wal qur'ani hakim innaka la mina musir ala siratil mustaqim Tijaan baa ngay daanu nag Tijaan baa ngay daanu Yaasin wala ngeen sangu Yaasin wal qur'anil hakim innaka la minal maami doon Seex mbëkk yu gir gu demal Gabon jaari wiiri jaari ba yombe dellu si samp jumaa njaarim kookoy Mouhamed bun Habibullahi al mbakkiyu al maaruf bi Cheikh Ahmadou Bamba kooko taawloo Moustapha càkkaarloog Mourtada taawloo Moustapha caatloog Mourtada jëkkalug rasulillahi naan ko ëntal xadiimu ënal xadiimu dëhrul udiimu fii kasanaay ku sopp borom jumaa ji loxo ca kaw bàkkaar si soo sirran wa jahran fil baraaya sannadi ci lu nëbb ak suñu feeñ sayyiduna Muhammad mooy waaji moom rasulillahi moo ñu talalal l'islam moom Maam Bamba wal kufra maxa moo fi far yéefee wa bin nasiihati li kulli sammaha wa bin nasiihati moom moo laayi biir gaa yi li kulli sam ba ñëpp tege ala siratul mustaqim waaye nag dama bëgg nga orienté jëmal ma ci bàyyi borom ki nga xamante ne borom kaare bi Sirifa Gueye dem ma sa jawaat ki nga xamante ni mooy kii nga xamante ni mooy borom kaare bi di ko jengal di ko wengal di ko sengal sëñ Babacar Sy borom li yow dënëri sëñ Babacar Sy borom sakkar yàlla bi sëñ Babacar Sy borom innani qad kuntu min al-dari maskani bi hala dari andari isnani arba'una qul zakal ghadad li numrati dari isrum tal madad in lam takun ta'rifa fa ismi yadulluka sikaratan haqqan ghalami ana taalibe sëñ Babacar Sy Yaasin gi fàttewu ma ko de fàttewu ma ko na Yaasin